suñu leen les contes de chez nous. waaw lii nag moom benn waay la woon quoi ñu sàcc ñaari gileem moom bi ñu sàccee ñaari gileem léegi ñu ne nan dem ci yoon parce que xam nañ ki ko sàcc quoi léegi ñu demee nag ki ko sàcc borom alal ju bëri la ñu demee ci juge bi di waxtaan ak moom léegi ñu porté plainte def lépp bi ñu demee ba xëy suba ñu war a dem ñu juger leen waaye def dox ci guddi gi borom xar mi xam na ne waa ji borom gileem mi xam na ne waa ji moom am na alal mu dem joxe fa am xar jox ko may ko juge bi léegi bi waa ji génnee rek tuuti rek ki sàccoon gileem yi ñëw may juge bi aw nag bu ngande ñu xëy suba nag mu war doon jugement bi quoi mu war doon jugement bi dañoo dugg ci toog rek juge bi daal ne ki borom xar mi ne ko moomoo xar mi moomoo gileem bi mu ne ko moom ma gileem bi moom moo ko ba ci mbee mu ne ko juge bi ne ko moomoo ko ba ci mboo